dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah, Ousmane Sonko mooy jiite réew mi kàdduy Alioune Tine yooyu lañu fekk ci xëtu yéenekaay yu bari bokku ca l'info mi ne Alioune Tine waxati na njiital Afrikajom Sant ne ñu bëgg kook ñu bañ ko Ousmane Sonko mooy kiy jiite réew mi. Alioune Tine ne man maa ngi ko doon gis mu doon directeur de cabinet président de la République nekk itam secrétaire général présidence ni ko Jean collègue Ousmane Tanor Dieng nekkee woon. Alioune Tine ca l'informateur naan waaye fi mu nekk ni moom Ousmane Sonko mooy jiite réew mi Ousmane Sonkoy gouverner mooy gouverner Sénégal mooy it njiital parti Pastef te Ousmane Sonko Alioune Tine ca boobu yéenekaay ne faaw mu génn ci loola. Le Peuple Quotidien tuddee ko réquisitoire ub Alioune Tine ca booba lépp yéenekaay it moom jiital Afrikajom Sant mu naan Sonkoy jiite Jomaay mi ñu jàppee njiit réew mi Alioune Tine na dañu koo tënk ca palais confiné ko kenn mënta jot ca moom ca la dépêche it loola la wax ne Jomaay dañu koo confiné ca palais ba Ousmane Sonko mooy def mooy dindi mooy kiy jiite Sénégal dëggi Alioune Tine yooyu it fekk nañu ko ca laas moom jiital Afrikajom Sant ca booba lépp yéenekaay mu naan Jomaay fi mu ne dañu koo tëj ràpp kenn mënta jot ca moom boole ko ñu tënk ko ca palais ba kiy def di dindi Alioune Tine ne du kenn ku dul Ousmane Sonko mooma Walf Quotidien ca moom la xëy boobale bi yéenekaay gis na ba tey taxawaayub opposant la taxaw ndax ni muy xuppee ak di ko dànqaafoo opposition bi Mamadou Sy Albert naan loola njuum te gënu koo rëy ñu fekkati Alioune Tine ca boobale bi yéenekaay muy joxoñ rôle yu nu juwaat le diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ne fi mu ne Sonkoy jiite Diomaye mi nu jàpp ne mooy njiitu réew mi defut dindiwut ñañu njortu ne ñoo def ñaawteef gii di faat Aziz Dabala ak Waly Libération ne digga ngi ci seeni tànk ñoom ñooñu yéenekaay bi ne dafa mel ni yëf yi dañu koo waaj enquêteuru dikki loola lañu njortu ndax jàpp nañu ne Aziz Dabala mooma dañu koo piste ba noppi maanaam xam fa mu ne ba pare doog koo faat moom ak Waly juróom benn nit yi ñu njort ne ñoo ko def ci juróom ñaari ñu teg loxo yéenekaay bi ne seeni téléphone ma nga doon borne ca bërëb ba ñu faatee Aziz Dabala te ñoom ñooña journal ba ne danoo yendoo wax Mamadou Lamine Diaw ma ñu tegee loxo ca Touba soppi na la mu waxoon maanaam version ba mu joxe woon changé na ko ndax nee na du moom dong moo def booba lépp ñaawteef joxoñ na baaraam tuuma Ousseynou Diaw ne moo ko jox ngànnaay lim faatee Aziz waaye kooko weddi na ko moom Mamadou Lamine Diaw ba mu noppee ca loola yéenekaay bi ne yëkkati na ay tuuma yu garaaw a garaaw teg ci kaw Aziz Dabala ak Waly Nabou Leye mi ne woon jamono ja ñuy def ñaawteef googa Aziz dafa doon nelaw journal ba ne téléphone am weddi na ko ndax booba lépp téléphone journal ba ne ma nga doon borne ca bërëb ba ñu faatee Aziz Dabala preuve technique yooyu enquêteurs yi am boole ca wax ji mu doon wax ak ñi ñu njort ne ñoo def joojale ñaawteef ci téléphone moo waral dig jàpp ne Nabou Leye mooma dafa livré Aziz ba noppi bëgg a gëmloo nit ñi ne moo ñooma gisandoo néew yi waaye dara ump ko ca la waral ñaawteef googa yéenekaay bi ne dig mi ngi ci tànki xam ko bu noppee ca booba lépp liggéey lay jébbal gaañi procureur ñetti plainte yéenekaay bi ne déposé nañu ko gannaaw ba ñu fësalee ay photo yi nit ci TikTok ñoo xam ne journal bi ne seen yoon newul ca mooma lépp mbiram Aziz Dabala it Vox Populi ca la xëy booba lépp journal nañu mbir yu bees am na ci enquête bi yéenekaay bi yeggee ñu tuuma yu garaaw yi Mamadou Lamine Diaw ñu gën ko xam ci Modou Lo teg ci kaw Aziz ak Waly juróomi nit journal ba ne ña nga ca garde à vue bokk na ci Nabou Leye di fecckat bu jege lool Aziz Dabala enquête ne Nabou Leye mooma téléphone am gaa yi càmbar nañu ko waaye la mu wone daa mel ni moo ko dugal mooma di Nabou Leye bokk na ci ñu gis seen téléphone ca bërëb ba ñu faatee Aziz journal bi ne lu doy waar nag la Mamadou Lamine Diaw wax ci li waral mu faat Aziz waaye itam na mu ko faatee moom ak Nabou Leye ak yeneen ñeenti nit yéenekaay bi ne teg nañu leen loxo waral journal ba ne enquête baa ngay toj booba lépp enquête it Les Échos nga ñuy wax fanu ca toll nañu juróom benn nit tegagum nanu leen loxo te ñañu teg loxo nag yéenekaay bi ne Assane Diawo lañu jàpp ne mooy chef de gang bi Modou Lo mooma ni jaayam jam waxtaanaloon ca mbir mooma moo ko boole bëggoon a aar ay ñoñam it moo taxoon mu yenu lépp journal booba ne responsabilité Nabou Leye nag ba tey leeragul waaye it setagul wecc Waly moom nanu ko faate yéenekaay bi ne ñaaw ga mu ñaaw foo ko nattu weesu na ko boucherie la ko journal ba tuddee booba lépp ñaawteef Mame Mactar Gueye bu Jamra ngi ci yëy yàbbi ca yor bi naan peine de mort ci boppam lañu war a indiwaat booba lépp journal indeeti coowal suuf yóbbu ñu ca école des officiers de la gendarmerie nationale xamal ñu ne 1400 mètres carrés gu njëg li toll ci benn milliard la Macky Sall daggal Farba Ngom Atepa moom bàyyeegul Madiambal Diagne ca 24 heures ma nga koy weeje fësal ñaari photo immeuble am booba di nëbb monument de la renaissance nëbb it phare des Mamelles waxtu woowa laas naan ñu Central West African Energy tàkk na journal bi ne loola dafay wone dooley privé national bi yéenekaay bi fësal ci xëtam gu njëkk borom alal yi ci dugal seen loxo bokk ci Arona Dia Abdoulaye Dia Khadim Ba bu Locafrique ak Samuel Sarr Libération yi di wax ca booba lépp central xamal ñu ne xaalis ba ñu ca def toll na ci ñaar téeméeri milliards ak juróom-ñett fukk ak ñett booba lépp journal ne central bii dana yokk doole Senelec gën a itam ñoŋal dund gi ci askan wi lii quotidien waxtu woowa naan ñu Touba yi daa bëgg a gën a ñoŋal nekki nu ñu fay ñëw journal bi ne loolaa waral ñu fësal seen projet booba di yaatal jumaa ji Serigne Bass Abdou Khadre ne projet booba bokk na ca lanu ca mbëbët def ay parasol ak climatiseur bu ko defee képp ku ñëw ci bërëb bi nekk ci tawfeex
féex. ma ngay sàkku itam ñu yeggali projet booba di daaray Cheikhul Khadim. moom Cheikhul Khadim l'indépendant ne way nañuy mayam ci téeméer ak fanweeru édition màggalub Tuuba bi. màggal googa nag Le Quotidien naan ñu ay jafe-jafe ñàkku ca woon bokk na ci wàllu ndox wàllu assainissement wàllu dem géeg dikk géeg hébergement. journal bi naan waaye jafe-jafe ndox yooyu teewut ñu bari dem nañu gan yi jóge bitim réew ñëw ci màggal gi nag yéenekaay bi ne coowal fa nu leen di héberger créé na malaise ci biir commission d'organisation bi. Point Actu ne la ko waral mooy lettre ba ñu bind présidence doon sàkku ñu dalalal leen gan yi Serigne Bass Abdou Khadre ca boobale bi yéenekaay naan mësuma bind lettre xalifa bi it bind ko binduluwu ko te bu ñu ko sàkku woon ci kilifa yi leer na ne danañu ko def. Serigne Cheikhouna Mbacké moom di setal boppam naan bu ma ci amutoon ndigal duma ko def. Bés bi le jour it wax ca coowal lettre booba yégal ñu ne Serigne Bass Abdou Khadre weddi na Serigne Cheikhouna Mbacké ma setal boppam. Serigne Sidi Mokhtar Ka moom ñaawlu na folklore di xumbeel gi am ci màggal gi ak jigéen ñi góor ñi ni ñuy jaxasoowee. borom daaru jamono jooje yéenekaay bi ne ma ngay jaxasoog taalibeem wax leen ni dëggam tere leen lépp lu leen mën a tàqaleeg seen sago bokk na ci tuxmeeg bépp xeetu dorog bu ñuy jëfandikoo. Le Soleil ne xalifa bi moom li mu bëgg ñu tàqalikool mooy gaspillage di yàq gi waaye it ñàkk sàmmonteeg xaajaloo gi war a am diggante góor ak jigéen bu ñuy daje. sabar yi ak pecc mi am ci weeruk safar gi it Le Soleil ne xalif général des mourides ñaawlu na ko ba nuppi aaye ko taalibe yi. Les Échos ne ci tënk daal jàppale ne xalifa bi tere na lépp luy xumbeel guy am ci weeru safar bésub 18 safar di fukki fan ak juróom-ñetti weeru safar. Serigne Bass Abdou Khadre ne mooy bésub cant gi booba bésit lañu war a màggal. journal bi ne bu weesoo xumbeel yooyu di am ci weeru safar gi xalifa bi it ñaawlu na yàq gi nit ñi nekke ba waral ñenn ñi di ñaan ba yegg sax ci yelwaan paas bu ñu demee Touba. diglay Serigne Touba yéenekaay bi ne xalif général des mourides ci kàddug Serigne Bass Abdou Khadre moom la fàttali ñu ñëwoon ca màggal gooka ak askan wépp askan woowa ca booba lépp journal mouvement nay leer naan dañoo bëgg xam li xew dëgg ci mbiram ONAS waral yéenekaay bi ne seen pétition ba ña nga cay wéy amagum nañu juróom-ñaar fukki junneeg ñett yu teg juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñett fukki signature. Le Mandat naan mbiram ONAS googa la ca yéeme mooy tekkaaral gi ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye def yooyu ñu ca yàbbi wuñu ca ba tey li coow liy bari bari coowal Bougane ak Sonko tribune jamono jooja naan jeexagut ndax Bougane Gueye Dany mi ñu ne opposant bu tàppet la ma nga naan Ousmane Sonko bul yàkkamti ndax tontu li moom da nga ko am booba lépp journal ne waaye kenn gënta am jafe-jafe ñiy liggéey ci wàllu bâtiment Jaraaf Alassane Ndaw secrétaire général syndicat wu liggéeykati BTP yi di ko dëggal naan ay téeméeri xëy fi mu ne cib sursi la ñu ne seeni borom ku may wut ñu ñàkk leen ñàkk le ministère du travail def ca kalaame ga mu kalaame ji woon mbiram ñetti liggéeykat ya ñu dàqee ca CBAO Le Quotidien ne Cour suprême moo désavoué ministère du travail mooma ci mbiram ñetti délégué personnel ña ñu dàqee ca Attijari Wafa Bank. Les Échos naan bu dee Cour suprême ngay liggéey tribunaux yi moom dañuy ralentir ñaari ay bés gannaaw coppite gi am ca conseil supérieur de la magistrature journal ba ne ñu bari ca ñañu fal ak ñañu folle ña ngay xaar seeni notification waral fi mu ne daa mel ni defuñu dindiwuñu Air Sénégal moom daa mel ni demul dikkut Sud Quotidien ne fi mu ne kay ci zone de turbulence la ne rëg-rëg gu metti la booba lépp compagnie nekkee ndax ay tolof-tolof nit ñi taxaw foofa tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.